inna lillahi wa inna ilayhi raji'un boo leen déggee kàddu gile xam ne naxar ak tiis dalootina ca diwaanu Géejawaay niki tey lañu fa nemmeeku mbir mu doy waax benn bâtiment moo fa daldi màbb ca benn maire mu ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu sukkandikoo suñu ay xibaar ñu ngi xamal ni bâtiment boobee bâtiment bu màgget la ndax foo mësaan toll di nga gis li nga xamante ne moom moo di fissure yi mu mel ni nag dafa tàmbali bëri ci mim réew ndax fan yi ñu génn nemmeeku woon nañ lu mel ni ca diwaanu Tëngéej benn bâtiment màbb fa ba faat fa juróom ci ay bakken gisaat nañ lu mel noonee nag tey jii foofee ca diwaanu Géejawaay looloo waral ñu daal di samp ab laaj lan moo waral bâtiment yu bëri di daanu fan yi anam yi ñu tabaxee ñoo baaxul am bâtiment yi ñooy bëgg màgget lu mu si mënti doon seen xalaat mën ngeen ko wax jaareele ko suñu ay commentaire lii moo gënoon fës yéene kaay yi waa groupe Wolof TV daal di yëkkati ab jaal di ko teg ci famille bi nga xamante ne ñoo ñàkk jëmm joojee di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana ak képp kum fa daal di fekk di leen wax ngeen wéy di abonné ak bësam ak di commentaire ndax mboolem vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot ci lu gaaw jaa ngeen jëf